شيخ الحاج عبد العزيز كباخ. منين شيخ الحاج عبد العزيز الدباخ كباخ لون نيني دنجل انا نين نيجي نيسان دنجل انا خرج نيتي يالله بوتول نون واي نيتي يالله بوتول نون كم منكو نخ دغنا شي لامي نين موم مي دغنا شي لامينم مو واخني kuma digalel fo meuna tol bo waxe dana la deg bo defe dana la gis bamou def boy moy yalla dotuma la gis mom lolou mom sidi bakkar ne deg nako teetam xali dana ñu ni lolou nan la meuna demé ne mom mi gem nako ndax ñaari affaire wala ñet sax ne benn bi dafa toog ak mom ci neek mu jekki jekki dal ni ci yalla mo li lu ko jar ñu ni pat man ko papa lan la muni ñaar ñeeli di ñew kat ñeele ci 37 ama essence bi di 37 wa mo am essence bi muni ko waaw muni ko ñeegal neeli di ñew kile nga sol mbubu mu melni katcha des mu melnalé ñay wax xam nga luñu wax ñi ngi nan nangam netali ko mom yépp ñi ngi tok ñom ñaar ci bir neeb bi ñu tok bamu yag ñu ko suñu ñëwé ci jillé ta waxtaan ak ñom man dal rusna ne mu tok mu jekki jekki ni ko jugal ubbi ak sinañ de mo bi ñu la salaamu alaykum kon lolu doyna firne benen bi ci le yoni na kenn ci xalé yi mu yag mu ko waaw fo nekkon mu ko diiw la doon set mu ko du deug ya nga tok fañ doon ataya ma ngi janok yow nanu lolu won mu ko xanké nga ni nañ dencel len ma sama deuxième ma ngi ñew demal na ni sa deuxième ba sa ñew Allahu akbar fara ko tel bi wa do wi tuti ñettel bi dafa am auto ne ñettel bi nak dafa am auto am ñu jël auto ba jaay ko am ño xamni dañoo jël auto ba jaay ko naru gannar lañ ko jaay naru gannar lañu jaay auto ba am ku sacc dossier ba ñew photocopier ko jox am na ku sacc dossier auto ba photocopier ko ñew jox ko mom ñu déclarer sëriñ bi ni auto bi épave la parce que c'est un pièce détaché ñu déclarer marabu ne ko auto bi kat épave la ndax ken amul pièce détaché jaay nañ ko wax ko lañ ko jaay ñu joggé fi dem roso dem ci keur amad fall beng dem ci keur amad fall beng bayu yasin joggé ci keuram di dox di dem di gadd ci ben mu jadd ci ben koñ fall niko amad fall niko ñu jëm fofu du yoon wa fiñu jëm kat fofu du yoon wi ñu dama bëgg doxantu walé mon ko dama bëgg doxantu walé dima kay niko kay Seydou Boubacar gis nga buñu jadde koñ bi sama auto ba ni ngi fi daré man ko wa papa auto ba mon ko auto ba xulle amé won mi ngi fi garé dañu soppi peinture ba nak man ko papa auto yi dañu bari dé mon ko bi sama boss la gis ok yi giñ ko jaay man ko ok mon wa mo nga ku bax koku nak la wax ni limu yilifon ken yilifuko fi responsabilité illimitée la amul fumu yam mom nak le nit ñi daan nax ku ñew rek niko papa man kat dama gënt ya ngi sol lu wex di lek mburu ma ñew nga dag ci mburu mayma ba nopi sin mbum ma mayma amna sax lu nekk ci posu mbum ma manila li nak nga ni ma jëlal ndeysan mu dal di lamb mu dal di summi la mu solon def xaalif ci posu jox la
bo demé nak bo demé nak bëggënteto bo ñëwé nuyu ko mu laaw gën nga gënt muniko waw gën nga gënt muniko way fan yi na nga gënt way te bo gënté bu ma faté way day fat ku bax la won